xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD lutteur bii di Ama Baldé yoon daan na koy teg loxo ginnaaw bi mu ñibbisee ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamee ni daan na ñibbisi ci Pikine ab retour boo xam ne amuloon na ko ci ab voyage mu amuloon ci France moom mi mu daal fay làqatu woon moom Ama Baldé nag daan nañ koy teg loxo par la brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Kër Massar bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu Sénégal moom mbër bi daan nañ koy teg loxo ci ab délégation judiciaire émise par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye une fois dans les locaux de la brigade de recherche Ama Baldé ci boppam daan moom mi nag daan nañ ko placé en garde à vue dans l'attente de sa conduite devant le magistrat instructeur prévu après la tabaski mbiri nag mi ngi xew ci atum 2000 ci weeru mai atum 2025 ki nga xam ne moo di Julo di jarbaatu Ama Baldé moom mii de daan nañ koy nag cité ci ab mbirum agression ginnaaw bi nga xam ne ab plainte la ab victime daal di déposé motoom ci boppam ak chaîne am lañ ko daal di sàccoon ci loolu nag daal ci contexte bi lañ wax ni policiers yi ci lañ ñëwoon muy comme les policiers du commissariat d'arrondissement de Pikine ci lañ ñëwoon au domicile de la famille de Ama Baldé ci loolu nag ci lañ jàppante ak ki nga xam ni moo di Ama Baldé ba loolu kenn ci ñoom daal ci jëlee ay gaañu ginnaaw ba kon moom Ama Baldé daal di dawoon dem ci réewum France ci loolu sax jàppoon nañ ci frère am bi nga xam ni moo di Pathé Baldé waaye moom Ama nag bi mu ñibbisee jamono jii mën nañoo xam ne ni yoon daan na koy jàpp teg ko loxo placé nañ ko en garde